ñëw ngeen ci seen vidéo bu bees jàng anglais ci olof ak français bu nekkee ku bees nga fi bul fàtte abonné wu. comme ni ma koy waxee rek ni jàngalew ma damay partager alors tey li may partager rek mooy ay expression yoo xam ne dina la jàppale pour sa jàng anglais gën a gaaw. What is your opinion? Lu ci sa xalaat? Lu ci sa xalaat? Lu ci sa xalaat? I want to know your point of view. Dama bëgg xam lu ci sa xalaat. Dama bëgg xam lu ci sa xalaat. Dama bëgg xam lu ci sa xalaat. I don't understand what you mean. Xamuma li nga bëgg wax. Xamuma li nga bëgg wax. Xamuma li nga bëgg wax. Do you agree? Ndax ànd nga ci? Ndax ànd nga ci? Ndax ànd nga ci? I don't think that I have done anything wrong. Foguma ni def naa naka sudul noonu. Foguma ni def naa naka sudul noonu. Foguma ni def naa naka sudul noonu. You are right. Wax nga dëgg. Wax nga dëgg. Wax nga dëgg. It really is like that. Noonu la demee. Noonu la demee. Noonu la demee.
I sent you a text message. Yónnee naa la SMS. Yónnee naa la SMS. Yónnee naa la SMS. What is your phone number? Luy sa numéro? Luy sa numéro? Luy sa numéro? My cell phone is not working. Sama téléphone doxul. Sama téléphone doxul. Sama téléphone doxul. What happened? Lu xew? Lu xew? Lu xew? Where did you lose your cell phone? Foo réeral sa téléphone? Foo réeral sa téléphone? Foo réeral sa téléphone? fii la ñuy yem ak yéen ci seen vidéo jàng anglais ci olof ak français di leen wax ba beneen yoon ak beneen vidéo jàng anglais ci olof ak français. Pour rappel, vidéo yi c'est chaque lundi, mercredi et vendredi.